yonent yi di topp di wàcc ba alhamdulilah mu andil ñu yonent bi nga xam ne mu ngi tudd Muhammad ibnu Abdillah. turam bi bari nañ lool Muhammadu Rasulullah Mujtaba kenn xamul nu turam bi toll. arab yi nag dañuy wax ñu ne bëri tur lu bëri ay tur day tere ne day tegtale ne loolu lu tedd la. tey bu ñu doon lim Muhammad yi ci àddina bi ci biir jullit yi kenn xamul nu mu tedd nu ñu toll bari lool macha allah. mu jagleel xeet bi di ummatu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba mu ko tuddee ummatu Muhammad rek la xeet bi kawe. te bu yemoon ci tudd rek waxaatul kawe waayu xeet bi ci yeneeni aay ak yeneeni feeñuwaay kon dañoo ne ak xeet bi yonent bi moo xeet yi rek ñoo yem xañ na seen yonent bi moo gën yonent yi moo leen gën a kawe mais xeetam yow yem mais alquran dafa ñëw confirmé tagg xeet bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. taggu leen ci niñ mel rek da leen a tagg ci seen jëf tagg leen ci seen wax tagg leen ci seen nekkin. xoolal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu ko yàlla taggee ndax daf ko taggee melo mu judd rek mu ne ko rafet nga déedéet wala mu ne ko yaa ngi bokk ci giir sangam déedéet waaye la koo taggee innaka la ala xuluqin azim. yàlla moo la jël may la ci kooku kawe soo bare yàlla rek salawatullahi wa salaamu alayhi ajmain. jox ko téere yónni ko ci xeet bi nga xam ne tey bu ñu leen di tudd ummatul wasat xeet woo xam ne ñoo nekk intermédiaire diggante anbiyaaw yi ak ñi leen yàlla yónni woon. ndax fee ñu jëmbal polémique dana bari de polémique ndax comme doom mooy dajeeg baay wala yaay dajeeg doom mu ne ah yow de maa la jur mu ne mukk kay juróom dama laa xam yaay kam astumaak yónnent yi yàlla yónni woon ñu jiitu yónnent bi sallallahu alayhi wa sallam dañu am polémique ak seeni xeet. borom bi subhanahu wa taala day ñëw ne xeet yi waaw yéen nii ñu ne nar a attee lii nar leen la dab ci géttéen lu tax mu dab leen xanaa yónni moon yónnent ay yónnent ci yéen xeer mu ne mu tudd leen xanaa yónni moon yónnent ci yéen ñu ne maa ra'aynaa min rasuul ñu ngi koy gis ñu benn yónnent ñu woo xeetu yónnent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ñëw ñoom ñooy témoin waaw yàlla yónni nga ko xeet wu ne yónni nga ko yónnent bu tudd diw xeet wu ne yónni nga ko yónnent bu tudd diw maanaam tawasul boobu xeetu yónnent bi sallallahu alayhi wa sallam di def ndax bu ko sallallahu alayhi wa sallam defoon moom mën naa ba am kii yónnent la comme ñun mais aw xeetam ñoo koy def intermédiaire boobu ñuy def diggante yónnent yi ak xeet yi yàlla yónni woon moo tax ñu tuddee leen ummatul wasat xeet woo xam ne dañuy intervention la ñuy def pour seede yónnent boobu nag ci mbiram jaamu yàlla amul dara luñ ko mos a tànnloo ci ñaari mbir lu mooy day xool ba ci gën a yomb ak yëram xeetam bi moo tax ñuy bañ al ghuluw fi diini jéggi dayo ci diine loo gis nit di def te xamoo ko rek nga ne xaraam loo gis nit di def nga ne kii bu dee sawara la jëm إذن هذا الدين الذي جاء به نبينا من عند الله هو دين الرحمة يلا دفكو يوني دفكو موي نبي الرحمة دفكو يتكادو
pour xeetu doomu aadama waaye yonent yi ko jiitoon meluñ ñi moom mu ñëw moom mel nii nga xam ne day jaxasoo ay nit jaxasoo boo xam ne seen texe lay indi moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne man kado la boo xam ne yàlla daf ma indi ci àddina bi ma nekk kan yonent boobu nag ci mbirum jaamu yàlla wax naa ko léegi waxtu ñu ko tànn looye rek day xool bi ci gën a woyof taxul nañ ne woyof bi pour woyofa mu noppalu woyof booba diis na de saxaaba yi dañoo mos a def délégation ne dañuy dem seeti yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gis nga miineel di mel doomu aadama nit dañ koo miin lool ànd ak moom guddee bëccëg ñu ne dañuy bàyyi ba mu absenté ñu dem këram laaj soxnaam yi ban ibaadaat lay def ban jaamu yàlla lay def ndax mi mel ni moom bañ àggee toog di waxtaan kii ni man rek soo yàlla dootuma sama woor dootuma ko arrêté de ci woor dal lay def kii ne man daal man sax du ma far marié sax moom man daal damay dëgg ci jaamu yàlla rek kenn ku ci nekk seet loo xam ne boo ca saxee da nga mel ni moom di yàggee toog di waxtaan diw yow nii ñu ngi waxante ci seen biir yonent bi sallallahu alayhi wa sallam romb lu ngeen wax ñu defat mu ne dégg naa li ngeen wax xam nga lii doy na waar nekku fa bi ñuy wax mu romb leen mu laaj leen ñu am kersa tontu ko mu ne dégg naa li ngeen wax yow da ngaa wax ne da ngay dëkk ci woor mu ne waaw loolu de maa ko wax yow da ngaa wax ne doo wut soxna yow daal da ngay dëkk ci jàkka mu ne waaw loolu de maa ko wax lii de kenn ku ci nekk mu ne leen mënu leen a mel ni man la dee leen war a ko lekk dee leen takki soxna mel leen ni nit ñi waaye da ngay ibaadaat jaamu yàlla lii mooy cordon ombilical bi nga xam ne moo dox diggante borom bi ak jaam bi buum boobu nag li koy dëgëral pour ci kim sax am jàmm mooy imtisaalul awaamir wajtinaabi nawaahi rek imtisaalul amr wajtinaabi nawaahi def santaane yàlla yi rek santaane yàlla yi moom def rek man du ma toog ma yaakaar oustaz Thiam ma ne oustaz Thiam nga man de comme oustaz Thiam sama xarit la moom ak bu jullee rek loolu sallallahu alayhi wa sallam diineem dafa yaatu waaye nag loolu bu ñu ko waxee ànd ci yàlla dina ràmm ëllëg nit dama la bëgg ngir yàlla ñuy nekkante ci àddina bi di def jàmm ak salaam di ziarewante di dimbalante waaye comme lu mel noonu mooy sowe nit ëllëg waxuma la nga gis koo xam ne da lay orienté ci diine nga ànd ak moom loolu kay kenn waxu ko muy diine boo xam ne bu ñuy xool mboolem diine yi nga xam ne dañu wàcc ay nit di ko manipuler naan nii laa buñ demee ba ci kanam mën naa am ñu dellu yeesalaat génnee benn faqra mooy benn paragraphe ne xañ na na mu doxee woon ca jamono bu yàgg arrangé tul société bi ñu daal di wàññi yokku leneen wala téere alquran ba mu wàccee ba léegi rek kenn mënu cee yokku lii kenn mënu cee wàññi lii pourtant ay pexe sax at yi ñu passé rek ay pexe jóg na génne ay kaamil yoo xam ne xaaj bi day jaune xaaj bi day verte xaaj bi lu nekk ñu dugg ci
téere bi nga xam ne mooy suñu jur mu ngi ci xol yi ba illaa yow mi dindi fi jógee bu àddina bi yëpp àndoon di def seeni pexe pour téere bii ñu am lu ñu ci ñengal benn virgule la wax ne wala benn aaya rek duñ ko mën bu ñu xoolee jamono alquran boole alquran mu nekk benn téere amuloon ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yow waa ji ne nag man loo amuloon ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dama jox mu jàngal ko xam parce que kaamil bii ni ñu ko tegee nii dara gënu koo nekk bid'a du ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mais saxaaba yi ñoo ko def rafet na lii moo tax yonent bi kullu ma balaxakum bëri na luñ ko fii fàttali kullu ma balaxakum min al xayri faamalu bihi ma lam yuxaalif al kitab wa sunna rekk waaye lu ngeen gis ci lu baax la bul jàkkaarloo moo bëri na lii bi daal yonent mu ne bu baaxee faamalu bihi jëfee leen ko maa lam yuxaalif al kitab wa sunna wuute ak téere yàlla bi ak sunna su yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne faamalu bii jëfee leen ko buñ ne jëf nag wax ca la bokk yéene ca la bokk doomu aadama léppam jëf la li tax ma ne doomu aadama léppam jëf la xoolal yéene rek yàlla da koy fay ajuma bi passé waxoon nañ waa ji nga xam ne bi hijra amee hijra mooy gàddaay bàyyee ko Makka mbooloo bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dem Madinatul Munawwara xam nga miin ci place am fa lu nekk xëy benn bés ñu ne la nit cundum yow yaay dem parce que lépp mënoo ko yóbbu moom daal nekkee am na as ndaw soo xam ne dafa bëggoon daal ñu may ko mu ne moom itam day gàddaay waaye nañ xool école yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci yar dara nit bu defee njuumte ni muy defee ak moom du ko attaqué de waa ji dafa gàddaay ànd ak saxaaba yi ñu ngay di ko wokkante tuddee ko muhaajiru ummu xays ki nga xam ne ummu xays rek moo tax mu gàddaay yow ummu xays moo tax a ñëw Madina nit diine ji toog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ci kaw yow daal ummu xays moo la tax a ñëw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne innama al a'malu binniyaati wa innama li kulli imri'in ma nawa moom léeg-léeg yéene woon yiwu yaatu fekk ko fi lim yéene woon mbaax mën na ko ci fekk moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne nit jullit danay jëf yu bare jëf yu baax nga dem ba ca fin ba nga xool ci jëf yi àddina nga perte lépp nee na nit danay jëf safaan jëf yu bare nga dem ba dara desiti nga xool ci bés ba ñu jëm ëllëg ngir ragal sa borom subhanahu wa taala nga jël jëf yëpp jooyal ko moom borom subhanahu wa taala moo tax alquran nañu yaa ci suratu Ali Imran yaa ayyuha alladina amanu ittaqullaha haqqa tuqati ragal leen yàlla dëgg ragal ittaqullaha haqqa tuqati ragal leen yàlla dëgg ragal moo jaar dëgg ragal yàlla mooy la noo koy defee noo koy waxee rekk wala tamutunna illa wa antum muslimun xoolal jullit bi muy wax ittaqillah jullit bi muy wax ragal leen yàlla moom lay wax ne ko bul dee mukk lu mooy na dangaa nekk jullit law antum muslimun baatam muslim nag ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom itam baat boobu bëri woon na ay wax de
am na benn xeetu arab bu ñëwoon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne amanna ya rasulallah mu ne ñu ne ko amanna alquran wàcc na qul lam tu'minu walakin qulu aslamna wa lamma yadxulu al iman fi qulubikum wax ngeen ne jébbalu ngeen def waaye nag iman duggagul ci seen xol. ndege fii lañ xamee ne islam dafa am ay station xew na ci hadiisu Jibril ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam toog ñëw fekk saxaaba yi toog wóor yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn waay bu kenn xamul ñëw dugg ci seen biir kawar gaa nga set wecc yére yaa nga weex taal set wecc mu ñëw sukk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jël ñaari loxoom yi teg ko ci bëti oomi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko axbirni an il islaami ya Muhammad. ndeke fii lañ xamee ne aman naa gëm nañ alquran na la quulu aslamna wa lamma yadxulu al imaanu fi qulubikum fii lañ commencé di nemmeeku nag ne ndeke islam bi ñu ne dafa am ay station de dafa am ay escalier yow booy xisaab sa bopp ban escalier ci nga toll foo ci toll. moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne da leen xisaab seen bopp xaasibu anfusakum qabla an tuxaasabu xisaab leen seen bopp bala ñu leen a xisaab wa zinu a'maalakum qabla an tuzanu da leen peese seen jëf bala ñu ko peese wa hayyi'u lil ardil akbar te mun na ngeen préparé bésu exposé bu rëy parce que boo gisee ñu ne bésu tàllal bu rëy ba la wax li xew mooy dara du rëcc dara du rëcc yaa waylatana maa li haada alkitab laa yugaadiru sagiratan wala kabiratan illa ahsaha yaa waylatana moom bu ci arab moom mooy way man toskare ñëwal na yaa waylata maa li haada alkitab li ma bëggoon di ko làqal yëpp foog ne kenn xamu ko xam ne fii nga def ay fee toskare ñeew maa li hadal kitaab téere bi nga xam ne benn malaaka moo ñëw rek génne ko sama mbagu nday joor ne ma jàngal te li ca doy waar mooy da ngay mën a jàng bokkul ak àddina de fii léeg-léeg nga gis ku ne man day yéen a jàng affaire man affaire yi diine moom jàng moom toujours da nga koy dégg waaye góorgóorlu julli Laxdari bii nga xam ne fondation la ci xam sa diine version française am na version arabe am na yittey jullit war naa kawee ci bam bañ a nekk imaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na seen jaamu yàlla yi ngeen jaamu yàlla bu leen ci nekk imaam mooy dama teg sa tànk dama la topp rek teg sa tànk foo teg sa tànk ma teg sama tànk waaw bu ko daanu na nooy def kon yal nañu yàlla jubal yàlla gën a saxal islam ci suñu xol mu ngi wax ne imam ñëw na razaqanallah wa fahma wa sidqa wal ikhlas wa zadana israfan wa ma'rifatan wa tawfiqan allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim